أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما عونك يا معين وبك نستعين هذه القصيدة حاجمية قال محمد عبد الكريم سمبا جارمي يمدو بمدي شيخ الكريم عمد محمد حبيب الله بكي نفعنا الله ببركاته وسماء جذب المجسوب إله بالمعبوب والثناء على ذاي بجذب القلوب تقبل آله ببركات الممدوح الحمد لله ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jëfe leen ma fecc tey ay fasam koo xam ne lii na xam bu ko xamul ma wax mu xam ko xamul day taxa xam loo ko xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jëgali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm Maam Samba Jaara Mbay neena mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutb la du neen ñu daafi way ñu dul kemam naa sant Yàlla mi ma may xutb bu mat mu di ma may di fayu ay di dawi mooy ci leeri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal na ngooya moo ki ndigalam di ma yaral di ma tefal di ma jëriñ di ma teral def ma mel ne ku ñu fal ku tabbi peeyi ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ak i fetal mu boole digali wëlëm di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko tëf mu ne suluñ daanu te tequl fetalam di ma xàccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil
di ma ubbil wunti xéewal fan ma ci biiru xëñañam nee may kët neewu ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ne may xóot ci biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral dina ki daaw di ma teral sama gannaaw ak sama kanam di siru siñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felel lu may sonal mu tegi tegenu njëm di ma toggal di ma yekkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel tey ñu barkeelu wonam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin